président Massila Gueye ñoo koy nuyu de passage wax dëgg yàlla mu nekk ku jàmbaar aussi ak waa bureau bi yëpp waaw mooy suñu président mu nekk ci jàmbaar ak waa bureau bi yëpp nag di nuyu grand Omar Mbaye bi nga xamante ni wax dëgg yàlla moom tamit jàmbaar la ñëpp nag waa bureau bi yëpp communication finance ñu ñëpp nag leen félicité bu baax a baax a baax. waaw client yi moom dama leen di wax ni fii ci Wakaam la monument de la Renaissance waaw mu ngi nekk fii ci Wakaam di wax ni client yi moom nañ gaaw a ñëw rek parce que tamit bëri na yoo xamante ni wax dëgg yàlla soo fi ñëwee dina am dëgg yàlla am na ñoo xam ne def nañ seen commande am ñoo xam def nañ seen commande wax dëgg yàlla am ñoo xam def nañ seen commande dëgg yàlla ba ay carte visite rek laa leen jox wax dëgg yàlla ñu def commande bu am solo di wax ni rek foire bi moom am na solo waaw di wax ni sac bi aussi ay bagages yi si nekk nga xamante ni wax dëgg yàlla foire bi comme day commencé comme mu ngi dem ba le 5 mu ngi dem ba le 5 kon am na waaw mu ngi dem ba le 5 kon am na temps bu ndaw bu fi nekkaat di wax ni client yi daal nañ profité rek aussi jàppale seen xarit seen sokk da baax wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu jar a gërëm nañu suñu client yi ñu jar a gërëm nañu surtout à Sénégal à l'extérieur Afrique bi yëpp wax dëgg yàlla dañ leen di ñawal waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen wax ni rek fu ñu mën a nekk rek ñëw sokk da baax na leen fekk foofu. sànq maa ngi dégg naa saag beeg fi ndax étranger ci lañ bokk wala waa Sénégal wala ñan la daal. waaw non saag beeg ñëpp ci lañ bokk fu mu toll nii Sénégal nag étranger yi ñëpp ci lañ bokk te nag étranger yi ñoo xam naa ñoo gën a farlu fu mu toll nii. waaw ñoo gën a farlu ñoom suñu gisee lu baax dañ ciy gaaw a profité waaw Sénégal yi rek moo tax ma bëgg ñu profité parce que ñoom léeg-léeg ñu gis benn affaire comme da leen di yomb rek ñuy ralenti di xaar waaw dama bëgg nag ñoom ñu def vite fait comme ni ko européen yi defee. sama mbokk sénégalais yi nag gaawantu la ngeen profité balaa européen yi ñëw di fi njëkk ndax li ma gis fii ku fi ñëw ku ne doo ko rëcc nag waaye ku yéex ku rëcc ko rëcc. waaw noonu la demee moom li nga ci wax rek moo ci am profité rek gaaw ñëw jënd wax dëgg yàlla mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. yére góor yére jigéen yére xale yére mag yëpp a ngi fi waaw dàll saag bi lépp yëpp a ngi fi waaw ñun moom accessoire yëpp lañuy jaay su ko defee da ngay ñëw rek soo duggee na nga génnee rafet macha allah. macha allah boo ñëwee ba mel ni Zeyna sama benn copine sa boo génnee kenn du la xàmmee. non na ñëw foofu léegi mu rafet dañ koy maquillage. yaa ngi ma dégg. suba bëgg naa la fee gis nag. kay na ñëw Zeyna ñëwal gaaw. ma déggee say kàddu yëpp macha allah léegi lu ma bëgg wala nga baaxee sa mbokk yi sa numéro téléphone ak sa adresse ak fi nga ne. waaw di wax ne adresse su foire bi moom mu ngi nekk soo fekkee da nga jógee côté Mamel bi. Mamel bi waaw wax dëgg yàlla porte boobu soo ko duggee. ci en face garde gendarmerie bi. garde gendarmerie bi waaw première place deuxième place foire bi ñoo ngi foofu ci stand bi. dëgg yàlla ñu ngi foofu mais fekkee à part foofu moom ñu ngi delluwaat yëmbal su foire bi jeexee le 5 dañuy delluwaat yëmbal. su foire bi jeexee da ngay delluwaat yëmbal. waaw dañuy delluwaat yëmbal foofu mooy lieu bi normal su ko defee ñi nga xamante ni jox nañ carte visite su ko defee numéro yi ci nekk muy 77 507 93 93 ak 76 875 41 64 ak 70 782 54 64 waaw am nañu boîte email. waaw Ibou Ndiaye 00 112 @gmail.com Facebook bi tamit noonu la Ibou Ndiaye 00 yooyu yëpp page Facebook bi yëpp am nañ ko yooyu yëpp adresse yi nga xamante ni soo soxlaa Ibou Ndiaye Sopp da baax ak équipe am yëpp dëgg yàlla soo ñëwee yëmbal soo fekkee foire bi soo ñëwee yëmbal di ñuy fekk. sama gars yi ñoo ko déggandoo numéro téléphone yaay noonu képp bëri na ñu ñëw jël ay kartam nag ñu ngi leen di xaar nag yëmbal nag incha allah rek fu ñëw ku ne sa xol dina sedd. lépp luñ fi wax nag ak luñ fi wane yëpp nag yaakaar naa ne moom gis ngeen lépp damay delluwaat sama sopp da baax bi ko tiir nii jaay day tëjee. waaw di tëjee di jaajëfal sama équipe bi yëpp bi nga xamante ni moom laa entreprise moo yor muy sopp da baax ko tiir. waaw di wax ni di jaajëfal sama xale yi fa nekk ak sama collègue yi nga xamante ni ñoom laay bokk di liggéeyal parce que entreprise moom benn nit du ko yor. entreprise ay nit yu bari ñoo ko yor dëgg yàlla mooy tax ma mën a ñëw toog fii ci foire bi ñoom ñu nekk ci liggéey bi. yaa ne fi ñu nekk la foofu waaw ñu nekk foofu. mooy waral may nag fekkee entreprise moom benn loxo rek mënu kaa yor. maa ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal waa Universel Vision. waaw di wax ni déplacé bi ngeen déplacé dafa am solo lool di leen ñaanal yàlla ful leen may leen alal gu bari
bi. waaw parce que ñaan bi moo xaw a rëy. moo tax waaw di wax ni rek yàlla jàppale leen. li ngeen bëgg seen àdduna yéen xam yàlla defal leen ba may leen télé ak rajo. waaw yàlla mën na ko yàlla def. ok di jaajëfal ne sama waa ji nga àndal moo xamante ni Moussa Badji. waaw wax dëgg yàlla boobu ba léegi tamit mu ngi ci foire bi. waaw mu ngi ci foire bi mu ngi dem di ñëw sant waaw di wax ni rek foire moom am na solo. waaw di jaajëfal ñëpp nag. waaw di jaajëfal waa diaspora bi. waaw sama clients yi nga xamante ni ñoo nekk foofu. waa diaspora wuyu leen ko. waaw kay di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni wax dëgg yàlla ñaw day jóge ba fu ne ñu leen di ñawal muy delluwaat. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal clients yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci Afrique nekk fii ci Sénégal aussi. waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp nag di wax ni nañ jàpp rek bañ a bàyyi incha allah dina mës a baax waaw di jaajëfal ñëpp. mbokk internet di leen jaajëfal bu baax a baax te UV moo ñëw fii ci Ouakam ci foire bi ñu naan FIBA di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ne kat ci mu daanaan gaañ ñi ñibbiwaat Yeumbeul après le 5 incha allah bi képp ku jël carte ak képp ku soxla commande numéro téléphone jàllale na ko képp ku ko soxla ku ne boo ko wooyee di ko jot incha allah mu defal la lépp li nga bëgg. di jaajëfal bu baax a baax di leen tàggoo di leen jox dig daje beneen numéro ci beneen émission incha allah. yi moom ni nga fekk nii dëgg yàlla am na solo. sama seex